mbokki Sénégal mbokki amateur yi waaye doon lu mu dëgër Makan Mbengue le digne fils de Gaston Mbengue moo ànd ak waa Gaston production le 29 juin ci arène nationale ndaw lu rëy ndaw lu neex ndax lu musul am la Makan Mbengue def xam ngeen yaawu jaal mi saf xorom lool te saf réew mi moom la Makan Mbengue jël daal di koy boole ak Songotin le japonais lii nag Sénégal Japon bu sotti waaye mbokk yi ci bés boobu Boy Dakar le baron dina fa jàkkaarloo ak Garo Gar ragal lu dem gaar mu Boy Jaxaw menn mi dina fa jàkkaarloo ak fils de Kati waaye mbokk yi ci bés boobu le 3e journée clafu Gaston production ci atum 2024 2025 Mamor bu Fass moo fay jàkkaarloo ak Bébé Tall Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Sey Jamba ñaq jariñu ak T-Max ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo waaye mbokk yi dara du combat Petit Niang ak Bébé Gouy laa ilaha illallah njarndéem la daj dëpp baa ngi nii nag grand combat bi réew mi yëpp doon xaar ci diggante ama neex bu tëngee ci ama neex mi nga xam ne ndaw yu bari moo leen freiné ci seen début carrière moo fa war a jàkkaarloo ak l'enfant chéri de Guédiawaye ñaa bu ndaw xale bi nga xam ne heure bu Guédiawaye soxlaa mu taxaw jox leen ko cey bii combat bu doy waar tëngee ci ak Guédiawaye musul yomb te du musa yomb waaye mbokk yi ci bés boobu entrée supporter Gaston production ne 3000 francs annexe loge 10 000 francs loge officielle 30 000 francs lamb ji nag en live la pay-per-view ci seen affiche.com pour waa Sénégal 3000 francs pour waa diaspora 7,99 euros sponsor leader Makani 1xBet numéro 1 du paris sportif les Alib chocolat Delia King Boisson dibiteri Uba restaurant Lukalo kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu bu ko kenn tardé le 29 juin ci arène nationale ñu ànd ci ak Gaston production. jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ni ñoo ñuy seetaan ginnaaw bu ma leen kontaanee maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo waaye maa ngi baalu ñëpp àq di baal ñëpp àq di ñaan ñi nga xam ne ñoo tëdd ci la hôpital yal na yàlla fëgg seen bopp noonu laa koy ñaanalee ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete gannaaw suñu borom moom liberté yàlla na yàlla may liberté maa ngi koy ñaanal suñu way dawlu yi bépp néew jullit yàlla même yërmande yàlla na yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom di nuyu kilifa diine kilifa da waaye di nuyu njabootu làmb di naan mbégte lay doon toujours rek ak contentement bu ñu war a jàkkaarloo ak yéen tey nag nee naa leen nga xamante ne mooy Ndiaye production bu yëngatoo arène nationale yëngu moo woote le 13 fële ci arène nationale ci diggante Diop 2 ak Tafa Mbër waaye combat spécial bi day dox ci diggante nga xamante ne nii mooy Mbengue Mboro ak Fils de Lirou nee naa la ñoom ñaar ñëpp ay ndaanaan lañ ay champion lañ surtout Samb xaw ma Samba Linguère jaay nagam jaay nagu jàmbur te nee na dara du ko ci fekk est-ce que Fils de Lirou dina ko ci bàyyi wala du ko ci bàyyi ñu waxtaanee waajtaayu combat bi maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. waaw maa lay nuyu Feuz ginnaaw bi ma sant yàlla julli si Yonent bi di sant sama ñaari waajur di sant waa Cambérène gi yëpp Parcelles Grand Médine bi di sant sañu waa kër fii ku si mel ni Père Ariane yaay Kumba maa leen sant bu baax di sant waa Daaru ci bu baax sama papa ak sama yaay ak sama tante ak sama gaay yi fa nekk yëpp di sant waa Touba sama waa kër maam Ndindi waa Thiénaba waa Ngoy Aline Sylla Ngomen Balla Ngomen Dakar maa ngi sant ñëpp Ngomen Kadd Marbat Louga maa ngi sant ñëpp képp kuy jàppale Fils de Lirou maa lay sant di la nuyu bu baax di nuyu sama grand frère ku si mel ni Sora Valdo Souri sama rakk di bëgge sa caméraman bu baax a baax maa lay bëgge bu baax di la fay. Aïcha am na solo ginnaaw bu ñu nuyoonte bépp ko internet ba pare tàngaay bi nag nu mu demee nii tàng. waaw tàng na mais xam nga rek instant dañuy dugg si été bi. waxtaay bi du joué. waaw dina xaw a metti nag mais sant yàlla miis nañ ko waaw. Aïcha nga jëm ci bis ci diggante ki nga xamante ni mooy Mbengue Mboro nee naa la xale la mais def na ay preuve am wane na boppam tey yéen ñaar ngeen di bëre li nga xam ne mooy combat spécial lan moo la boole. waaw Mbengue lu ma booleeg moom blessure moom booleeg moom laa jàpp. blessure. waaw ndax man amaana ku toog 2 ans ku nekkoon si carrière bu baax toog 2 ans bërewoo ñëw fekkaat ko di bëre moom amaana blessure moom boole ma mais du làmb waaw te lu bu la 13 incha allah yàlla mi yor ndam maa ngi koy ñaan maa ngi koy dagaan ndam te gars yi dinaa leen ni foofu du sama place incha allah. parce que bu du woon ak blessure bi c'est vrai que carrière bi dina demee ne nañ gis nañ ne sa combat ak Diop 2 la woon ba léegi tey mu ngi nii di bëre li nga xamante ne ni mooy grand combat bi amul impact si. non sant yàlla rek amaana moom jàmm lu borom bi bind sa jë ala kulli aal di lay dal waaw te gëm nañ ko te sant nañ si yàlla te sant nañ si nattu bi ñu teg waaw sant nañ si borom bu wér a wér ndax tax na gën nañ xam tax na gën nañ jàpp tax na gën nañ tamit bëgg liñ doon def waaw amaana moom loolu du dara moom mi ngi si yoonam maa ngi sama yoon l'essentiel daal man xam naa fi ma war a egg si làmb te incha allah gars yi ñu ngi may dooleel te gëm naa dinaa fa egg si kàttanu borom bi waaw. surtout Samba Linguère bi jaay nagam jaay nagu jàmbur. waaw nagu jàmbur boo koy jaay day fekk nga ñeme borom keroog wax naa ko waaw ñi mu doon jël seeni nag ak biiru benn. du benn
waaw bii moom géttam kenn sañu si duggee noonu. ah da lay xërtal de dugg ci gétt gi lëmbe ko def li ko neex. waaw na ñëw gétt gi yaatu na bu la tërësee day jaay nagam jaay nagu jàmbur na ñëw jël si sama nag incha allah. sa xam nga doomu tuur bi. waaw yow ñun ñu dëkk Cambérène fii si taaru pere bi di ay original doomu Cambérène waaw di waat OBC yëpp d'origine Cambérène yëpp maa leen di woo si làmb ji na ñëpp teew incha allah ñu ragaluñ dara Cambérène lañ dëkk waaw mooy loolu. mu mel ni duggoon nga jàmm gën. waaw duggoon naa wa te dama fay duggaat incha allah. sa diggante ak Zoss. waaw dama fay duggaat. dafay duggaat tey daje fa xale bi. non làmb la rek. amaana moom koo jël rek sa adversaire la quoi. minimiser wu ma ko xeebu ma ko mais làmb la mais bu la incha allah bu la tërësee laa la wax waaw damay dabaliwaat rek. mais mu mel ni da nga ko xaw a ragal psychologiquement parce que foo ko fekk yaa ngi koy ërtal di ko sëqatal ñu gis signature bi mayoo ko jàmm benn yoon mayoo ko salaam est-ce que nekkul psychologiquement ñeme woo. non ragal man dafa mën a ragal man fi ma dëkk nii nga xamante ni dama dem xeex duñ ma fay may xeex ñu may fay ay millions nga naa ma ragal ragaluma góor bu yàlla sax borom mbaar bi rek laa ragal. waaw kun ki nga xam ne moo ñu sàq lépp lu mu dogal ci ñun rek neex nañu kooku rek laa ragal mais du mbindeef bu yàlla sàq waaw. kon daal maa ngi noonu waaw. Mbengue Mboro daal l'essentiel lenn laa koy wax mooy daa yàgg ci yoon bi dama koy ñaan rek bu la tërësee mu ñëw taxaay taxu ba rafet waaw def li muy def ma daan ko incha allah ci kàttanu borom bi. parce que loolu Mbengue dina la ci bàyyi ak boo koy daan ci bëri ngeen koy daan wala ci xeex. non làmb la rek ku ne làmb xam nga ne bëre dóor day am dóor day am bëre. waaw te incha allah moom lu mu fi indi rek dina ko fekk waaj nañ bu baax ak sañu mbokk. ak sañu waa écurie yëpp. maa ngi ñaan bëri fa am combat yëpp ku si mel ni Tafa Mbër Boy Ndiaye suñ borom may leen ndam ak Talfa Aada Boy Bool Góor Soog sam papa day sonn si man Góor Soog maa ngi koy ñaanal tamit moom ndam bu kawe kawe di sant président écurie bi président écurie dooraat Cheikh Thiam Dev ko su Dev ko su Kaare maa leen sant bu baax a baax a baax a baax waaw di la wax waaj nañ daal bu baax a baax lépp lu mbër daal di waaj. waaw pare nañ waaw pour le télé pare nañ te incha allah dinañ ñëw dinañ taaral stade bi dinañ bëre mu neex incha allah. Mbengue Mboro ñu gis ne combat bi bokk na ci combat yi nga xamante ni combat déclenchement lay doon ci moom mu nekk combat boo xam ne da koy jaral ba pare jóge ci défaite est-ce que yaa ngi sóoraale ni nga xamante ni noonu la war a ñëwee. moom combat déclenchement la si moom masa man mi toog 2 ans bëréew ma waaw bu ñëwaat defaat retour ba egsi fii man moom dañoo yem moom mi ngi toll si déclenchement. yaa ko gën a soxla. moom si déclenchement la toll. man dama retard dama toog 2 ans bëréew ma waaw te yoon bi ma nekk nii seconde yi moom si lay bokk incha allah bu taxawee. mais seconde yi nag confiant nga de seconde yi moom kan moo la ko dee. waaye kenn deewu ma ko rek lu ñu liggéey la rek. ama nit comme bu nekk moom di entraîner di xam li ngay daj amaana bu arbitre prix war nga ko mën a wane te li ñu préparé di ko entraîner di ko wane incha allah bu la tëree laala bu arbitre prix xanaa mu aniyeeru mais bu aniyeeru si kàttanu borom bi moo ko jàppee mu daanu. waaw loolu moom maa la ko wax Fils de Lirou dóor na Fils de Lirou jàpp na Fils de Lirou daan na ngay dégg incha allah. reporté nañ combat bi dóor na jàpp na daan na Mbengue Mboro moom du la seetaan si dóor. waaw baax na bu la tëree. non daanaan la. xam nga man dama lu tax ma bëgg a bëre. xam nga lu tax ma bëgg a bëre ak moom sax dafa nekk ndaanaan. bay waaram. amaana moom ay wax rek indiwu ko fi mu nekk. waaw moom mi ngi def lépp lu làmb di laaj ko waa mais dama koy wax champion. loo waaj doylu bu la tëree na dama bëgg boo ñëw nga def cooc. échange bul jël benn risque. waaw naan dama blessé fii wala mooy loolu code la moo xam na lu may wax bu mu jël benn risque ngir yàlla dama bëgg bu ma daane ñoo xam ne man champion laa daan quoi bëgguma daan nit ñoo dafa blessé woon wala am na lu ko dal waaw loolu laa bëgg. non dama bëgg moom buy ñëw jour yi le 13. échange bu mu jël benn risque 2 semaines moo si des. jootu jël risque. waaw del maintien rek ba le 13 incha allah code la gars yi xam nañ li may wax. non est-ce que doo ñu décoder non mooy loolu code la gars yi nañ ko décoder le 13 incha allah waaw. nee na li nga xam ne moom nga koy daw moom ngay daw dañ laa yónni daw bandi moom moo la ci jiitu mën la ci gën la cee def. non ñun ay taalibe lañ keroog maa ngi koy dégg sa signature bu may jéem a jaxase ak waa CNG bu ma laalee dama koy dóor ñun ay Baay Faal lañ ay taalibe loolu làmb la rek bu làmb jeexee waaw ñun nekkuñu si yooyu quoi ñun ay Baay Faal la ñun fi ñu dëkk nii amul bandi te saaxu wuñu bandi ñun ay taalibe lañ dañ ñu yar yóbbu ñu daara jàngal ñu ñëw ay kilifa yu baax yar ñu tete ñu seen kanam comme maam ñun saaxu wuñu loolu mais maam bu dee làmb la moom làmb la rek bu jeexee après jeex na waaw mais neen damay daw bandi si moom bu la tëree dinaa ko wane damay daw bandi si sa kaw fu mu taxaw dinaa ko fekk incha allah waaw du ma ko aniyeeral paa
billaay wala bu neexee borom bi laa la bu adduna prix fu mu taxaw dinaa ko fekk bu ko neexee bu mu def dara waaw na ñëw rek taxaw waaw. Aïcha mi ngi noonu am na solo macha allah mais combat bi fi nga xamante ne fii la war a yóbbu comme gis nga ni li nga xam ne mooy carrière bi dafa nekk en retard jéggi mbeng mbooro xam ko fi mu lay yóbbu. waaw xam naa fi may yóbbu bu baax a baax a baax moo tax waaw gars yi ñu ngi ma si taxaw di ma si jàppale xam naa tamit li muy laaj waaw te maa ngi koy def waaw ndax ñun ay jàmbaar lañ fi ñu dëkk tamit suñ grand frère yi ku si mel ni sóora mi toog day sonn si man te yàlla xam ne bëggu sax may tudd turam tey li mu fi fekk nii mu toog la mais bu fi toogul woon sax du ma wax si moom tey sonn si man ak ñeneen ñoo xamante ni ku si mel ni ay Milk Zeus ku si mel ni ay Lampal sama cumukaay ay Tamsir ay Ousmane Lewel sama cumukaay ak sama mag Valdo ay libaas na ni ala kas ñooñu dañuy sonn si man ay sama rax ndër yi ak suri mee toog sama rax la billaay wala gars yi dañuy sonn si man laa la wax am na yoo xam ne mënu ma ko sax wax su ma ko waxee sama xol day tooy mais gars yi dañ ma dooleel billaay wala taala surtout ba ma tawatee ñoom ñëpp dañoo jug chaque jour fii lañ salle bi chaque jour ba min mi une heure rom fees dell fii laa am tëdd suuf ñoom ñëpp ñu toog si kaw gars yi loolu ñu ma lebal na xam naa ko bu baax te instant yi waaw maa ngi si yoon bi le 13 incha allah dinañ ko jëli si kàttanu borom bi waaw incha allah non lii du bor sax bor bi mooy combat bu ma leen amel ñoom xam nañ ko man xam naa ko waaw te dinaa ko jëli incha allah waaw. combat boobu ñëwagul. du Mbengue Mboro. déedéet Mbengue Mboro du combat bu jaral gars yi sax gars yi combat bu leen jaral ñu jug ñoom ñëpp ñu tax seen tuur yi waaw du combat bi ñoom xam nañ man xam naa combat boobu si kanam la te léegi mu ñëw incha allah waaw. xëy na moom Modou Lo papaam la mi ngi noonu Aïcha lan ngay tàggatoo mbokk internet di rek woo ñi nga xamante ni ñoo war a jàpp si ko. waaw maa ngi woowaat Cambérène gi yëpp ak lu bayti rasul bi yëpp di woowaat sama sëriñ ku mel ni Mouhamed Mbacke Baye Njin Thiaw sama sëriñ Idda maam Seydi bu Sërif Got Thiaw Assane Thiaw maa ngi leen di woo bu baax a baax si combat bi di woowaat képp ku may ñaanal di wax gars yi nañ jàpp si bee yi ku si mel ni tonton Paa Jibi Goro Mam Xaar Ama Demba Papa Ngom ingénieur les 45 Baye Modou Kenkaari Tafa Diop Tafa Ñab Tafa Ndiaye Grand Frère dañoo war a ñëw ñu jàpp si bee bu baax a baax ndax xam nga fii gone yi moom bu mu jógee ñoom ñëppay jóg ku si mel Nabi Rial Tour day sonn si man place am Colobane la nekk bépp daal bu rafet bu ma sol moom ma koy jox su ma ñëwee xaar pour jënd sax day bañ Nabi maa lay sant bu baax di la gërëm dafa nga jàpp si combat bi VIP Baye Modou Kenkaari Taala Nees maa ngi waat maaraay may ñaanal ku si mel ni Pape Cissé waaw di waat sama papa Satou Ba bëgg naa nga jàpp si làmb ji bu baax a baax di sant Papa Sow ak Ibulaay boobu ba tey ñoom ñoo ma yor entraînement di ma entraîner chaque jour tax ñoom xooluñu si ñun dara waaw ndax ñun lu ñu am rek ñun sañ bopp lañ ko amal ñoom suñu leen jox sañu alal sax ñoom dañuy bañ waaw ñu leen di santaat bu baax di leen gërëm di waat ku si mel ni Baye Mbaye Messi Mara di woo Pape Cissé bu baax a baax sëñ Cheikh maa ngay waat si combat bi bu baax a baax sëñ Mora maa lay waat bu baax a baax maa ngi waat daal képp atelier Sara maa leen di woo ko si mel ni Sara Abu atelier Faly Ndiaye atelier Baka laalaay Mbour sama booy normal bi yëpp bàyyiwuma kenn di waat Cambérène gi yëpp di waat waa Daaru ci bu Baye Faly waaw noota palamto maa leen woo Baye Faly yëpp di waat sama ndiyaay yi nekk Daaru Cubu di woo AIC yi nekk Daaru Cubu yëpp tamit di waat ko si mel ni ñoom Sam ñoom Ziz ñoom Jean ñoom Sooru Aba di woo sama rax beeg sama mag bi nekk foofu ku si mel ni Pop Balla day sonn si man vie sama rax day sonn si man trop ñoom ñu ngi Daaru Cubu di santaat sama turandoo bu baax a baax moom day sonn si sama làmb maa ngi koy sant bu baax a baax di santaat waa Caaroy sama waa kër maam maa leen sant bu baax sama ndijaay ñoom xam nañ man xam naa waaw moom Caaroy dafa wax jee bari nii rek mais maa ko ëppale foofu waaw wax jee bari nii rek mais maa ko foofu waa Bentali maa leen waat bu baax a baax waa Touba sama waa kër maam nindi ñëpp maa leen di waat bu baax a baax Marbat Ngomen Balla Ngomen Dakar Ngoy Aline Silla Ngomen Kadde maa ngi woo ñëpp bàyyi ma kenn xam nga rek ku lim doo matal ku si mel ni libaas na ni ala kas waa waalo ñoom dañuy sonn si man di nuyu waa kër ñoom Valdo yëpp waaw Valdo moom sama mag la quoi day sonn si man trop di ko wax keroog dafa bëre ñaax ma lay wax làmb noonu la rek affaire yi moom jaam mooy wuti rek mais yàlla mooy dogal loolu la yàlla namoon si yow da ngay jóg jaayante waat rek ñu nekkaat si jëli ko
waaw di santaat Sóora Njool mi bu baax a baax dina wax ñoom ñëpp làmb ji seen làmb l'essentiel moom li ñu bëgg moom dinaa leen ko defal incha allah na si ñëpp jàpp rek na si gaa yëpp jàpp suri waaw làmb ji sa làmb la yaa ma gën a xam. mooy loolu Siteu Balla waaw Siteu Balla Gaye làmb la rek que le maire gagne waaw magum loolee mooy loolu que le maire gagne xam nga ñun fii lañ dëkk Cambérène Parcelles Grand Médine ñun saaxuwuñ si beneen mbër dara waaw ñoom ñaar que le maire gagne. ayca jërë ngeen jëf nee naa la Ndiaye production moo taxawal loolu diggante Mbengue Mboro ak ki nga xamante ne mooy Fils de Lirou mu nekk le combat spécial mais am na yeneen combat préliminaire yu ñu taxawal ci diggante bi macha allah mais Diop 2 mooy bëre li nga xam ne mooy grand combat bi ak Tafa Mbër direction